dalal ak jàmm fii ci canal YouTube VVTV waa VVTV ñi ngi lay dalal bu baax a baax di la wax coono jeex na mën nga jot sa naafile ci bis bu ne te doo sonn doo woote ba sonn doo wër ba sonn bu fekkee boo ko ci membre abonné yi ñi ngi lay wax nga abonné gaaw incha allah coono jeex na di ngeen naafile seen kër ak ni mu gën a yombee boole kaak ay tuyaaba yu bari waa VVTV ñi ngi leen di ndokkeel di leen ñaanal kooru jàmm jaa ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen baalu xaq di leen masawu ci mbas mi di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu teggil ñu ko te musal ci bépp jullit tey ñu dikkaat ak yéen ci seen jotaayu naafile Sëriñ Souhaïbou Mbacké ci weeru koor ñi ngi nekk ci fukk ak juróom-ñeenteel bi fan mooy 19e jour ci weeru koor wara naafile 20e nuit ci weeru koor muy ñaar fukkeel bi guddi ci weeru kon mbokk yi dañuy dugg ak yéen ci li nga xamante ni ci mooy naafile bi ginnaaw comme niñ ko daan defee ci vidéo yi di leen ko leeral rek jullik naafile ak jullik farata bokkoon jullik farata rakkaaya lu mu doon rek da nga koy julli ba mu jeex tàkk ku ne xam na ni moom dafa tënku ci ñett ak ñeent ak ñaar jullik farata gépp génnut loolu bu ci nekk nag da ngay julli ba rakkaay mat nga doog a sëlmal waaye bu dee jullik naafile par ñaar nga koy def ak lu limbun la mën a jox ba keroog muy mat bu paree teg ci safa ak witar waxoon nañ fi naka la ñuy defee safa ak witar ci vidéo yi nga xamante ne ci moo jàll ci ginnaaw kon mbokk yi dañuy dugg ak yéen ci naafile ak tey gi naka lañ koy defee ak boo ko defee ba noppi njariñ yi nga xamante ne si moo ci nekk kon mbokk yi guddik tey gi ku ci julli juróom ñetti raka bu ci nekk fatiha benn yoon inna anzal ni yoon qul huwa allahu ahad ba saaru jeex ñetti yoon kon mbokk yi juróom ñetti raka moom lay doon mooy 8 raka bu ci nekk fatiha 1 fois muy benn yoon inna anzalnahu 1 fois muy benn yoon qul huwa allahu 3 fois muy ñetti yoon képp koo xamante ni si comme nan leen ko waxee woon rek par ñaar nga koy def ba keroog juróom-ñett yi mat julli ñaar sëlmal julleet ñaar sëlmal muy ñeent nga julliwaat ñaar sëlmal muy juróom-benn nga julliwaat ñaar sëlmal muy juróom-ñett kon jullik naafile noonu la demee boo paree teg sa safa ak witar waxoon nañ leen ci vidéo yi passé naka la ñuy defee ak safa ak witar te jàpp na ni mbokk yëpp xam nañ ko kon julli gi képp ku ko def ci bis bi ñu ko waxee ci guddi gi nga xamante ne ci lañ ko war a defee des na ko bindal tuyaaba ju toll ne limub mbooleem lu nit masa def ci lu baax te des na ko jéggal mbooleem bàkkaaram yépp yu njëkk ya ak yu mujj ya te des na ko musal ci lëndamuk bàmmeel yàlla subhanahu wa taala képp koo xam ne def na naafile gi dana ko ci musal te yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam lay àndal dugg aljanna kon mbokk yi li moo nekk naafile ak tey gi ak njariñ yi nekk lu am solo loo xamante ni si jàpp na ni amal na ñëpp solo di leen si soññiwaat rek ngeen farataal ko bu baax di ko def ndax lu am njariñ la weer wi weeru promotion la nit ñëpp dana war a profité di si def te itam naafile yu gàtt la yu yomb yoo xamante ni si ay secret yu bari ngi ci biir njariñ yu bari bari yoo xamante ni si mën na jariñ nit ki àdduna ak àllaaxira di soññ rek ku nekk jéem kaa def ànd ak sa njaboot bu demee ba mënul nekk nga jéem kaa def te itam vidéo yi képp ku si jot mu partage ko ba nga xamante ni si ñëpp dinañ si mën a jariñu ndax jullit lépp lu mu gis loo xamante ni si dafay yokk bunti tuyaabaam rek daka war a farataal lépp lu mu gis loo xamante ni si dafay wàññi ay tuyaabaam di koy yokk ay ñaawteef mu tëj ko kon mbokki fii la ni wàccee suñu kàddu di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah di leen wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sur VVTV lu yomb la ginnaaw bi nga rechargé ba dugg chaîne bi da ngay bës fi la bindal s'abonné après nga bës cloche bi bës tout bu ko defee bépp vidéo bu ñu dugal rek di nga si mën a jot jaa ngeen jëf.